Bonjour tout le monde, bienvenue dans votre chaîne Transfert d'argent. Dépassé nañ légui 800 abonnés, ñu lay ñaan féké gagn nga ci chaîne bi, nga bok ci communauté bi ndax ñu mëna am 1000 abonnés. Vidéo tab mu ngi jëm ci won leen nan ngay def ba gagner xaliss ci promotion Orange Money bi ñu nek. Allez gars, top leen ma. Depuis le 4 février bi ni passé, Orange dafa nek ci promotion. Ben ci promotion bi ñu bari xam moy wañ bi mu wañ frais de retrait Orange Money. Benet promotion bi moy da fay may ay cadeau via Orange Money. Cadeau yi nak ni ngay def am ci yom na. Soit da ngay def transfert avec code. Bo defé transfert avec code, yow mi nga xamné yow ya def transfert avec code, yow li ñi may cadeau. Wala nga def retrait si sa compte Orange Money. Wala nga def paiement facture. Fekké def nga yima limi ba paré, Orange mën na la envoyer SMS bu melni. Comme li ngeen gis ni dañu defone ben transfert avec code bu 4700 francs donc Orange dañi dello frais yi 280 francs CFA. Alors bu fekke sa transaction dafa dem ba 10000 francs dañ lay delawat frais yi. Bu fekke dafa upp 10000 jëm kaw dañ lay delo 500 francs. Parce que bëggé vérifier cadeau yi la may yépp ñaata la ci xaaliss da ngay def 10144 10 14 10 plus ok dina indil 1 avoir le solde de mon compteur cadeau 2 utiliser mes cadeaux. Alors 1 bi moy liñ la may ci cadeau yépp ñaata la so duggé fof diñ ko gis bu féké légui liñ la may dang ko bëgg utiliser da ngay bëss 2 envoyer ñu wan la yow cadeau yi nga xamné mo la Orange may yi ngi ci mëna def mën nga sé jënd crédit bu la nexé mën nga sé jënd pass internet mën nga sé recharger aussi sa rapido pour ñi nga xamné ñoy jaar ci autorité appayage mën nga sé jënd tamit ilimix. Alors yon bi ngay jaar pour utiliser sa cadeau yi ñu la may 1044 10 14 10 ok mu indi la fi nga bëss 2 légi par exemple crédit la bëgg jënd ma bëss 1 dina crédit bi ngay bëss 1 bu fekkee da nga ko bëgg a may kenet nga bëss 2 légui man sama bopp laa ko bëgg a jëndal ma bëss 1 légui comme que crédit laa jënd 1 laay bëss su fekkoon ilimix laay def damay bëss 2 su fekkee passe internet nga bëss 3 les crédits ma bëss 1 comme que ba ma defee transfert avec code 4700 francs Orange delloo na ma frais yi 280 francs mën naa def achat de 280 yëpp mën naa ko jënd crédit léegi sama accès ba fii ma def sama code Orange Money daal di envoyer crédit daal di ñëw. Bu fekkee da nga bëgg a jënd ilimix wala passe internet wala nga def ko rapido même procédure la 144 10 14 10 nga bëss ok mu ngi la ci tableau bii nii soo paree nga bëss 2 alors soo bëssee 2 nga suivre les instructions comme ni ñu koy waxee woon sànq rek cadeau yi nga xam ne moom la Orange may crédit nga si mën a jënd ilimix passe internet wala nga charger si sa rapido. Promotion bi mu ngi jëm ba le 4 mars prochain comme promotion bi am si retrait Orange Money. Li ci neex mooy mën nga am crédit am passe internet charger sa rapido sans pour autant nga laal sa compte Orange Money. Ci vidéo tey fi lañ koy yamale di la wax bu fàttee abonné te bu fàttee aussi bés def daf ñuy dimbali bu baax. Allez gars, il n'y a pas de hasard, il y a que des rendez-vous. À la prochaine.